mooy màggalu Daaru Salaam ndax bis bi mooy mën naa ne mooy bis bi jëkk ci yoonu murit ndax bis bii rek lañ man ne moom la Sëñ Tuubaa nekk ci biirum nekk ñu koy defal beneen bis bu mën a doon gannaawam la waaye màggal Daaru Salaam moom ci teewaayam lañ ko defee ci ndigalam it lañ ko defee sëriñ gaawaan nag gannaaw bi ngan gi jàllee moom it taxawalaat na ko boppam ay ati at bi mu fi jógee it ñim fi bàyyi wuutu ko jëkk ci sëriñ Moodu Maamun Mbakke it taxawal na ko lu yàgg ba tey ni mu agsee ba ci ki ko mujj wuutu muy alxaaji Moustapha Mbakke ceytu Daaru Salaam kon bisu màggal Daaru Salaam moom taarix la boo xam ne bu am solo la ñun nag ñu ngi koy defee fii ci kër sunu sëriñ Abdoul Ahad Mbakke ceytu Daaru Salaam comme ni nga ko gisee nii macha allah suñu borom dogal ne lépp loo xam ne rek aajo woon na ci màggal gi taxawal nañ ko fi bi nu xëyee jàng nañ alquranul karim ndax màggal gi boo seetloo bu desee ñeenti fan daanaka la ñu commencé kaamil yi def ko ñetti fan ci la ñuy doog a noppalu def ñaan. léegi tamit ñu ngi ci kër sëñ Lat ibnu sëñ Moustapha Ceytu ñu ngi ak jëwrin boo xam ne tamit Cheikh Ibra gis nañ màggal gi ci atum 2018 ci at yi ci ginnaaw màggal gi ni mu daan demee ak léegi benn la wala am na différence. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yéen waa site réew mi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ndokkale itam si teewaay bii ngeen teew si kilifa gu tedd gi di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Ceytu ibnu sëriñ Moustapha Mbacké Ceytu moom borom gaawaan màggal gi nag ni ko Cheikh Moustapha waxee noonu dang lañ koy yitewoo saa su ne am na wute ndax na ko sëriñ bi waxee woon loo xamante ni day dox jëm si borom bi saa su ne day doon tànk yoo xam tànk yi kanam lay doon waaye doon tànk yi ginnaaw loolu si leen nekk saa su ne di kii màggal gi nag màggal la goo xam ni daa bokk si màggal yi nga xamante ni wax nañ ni sëriñ bi da koo teewal boppam te bokk na si màggal yi nga xamante ni moo ko bëggaloon boppam fonkal ko boppam dëkk bi di Daaru Salaam mooy dëkk bi nga xamante ni moom la sëriñ bi njëkk a sant mu doon dëkk boo xamante ni gisee na si bantam boo xam ne day taxaw si kanamam dëkk bi Daaru Salaam bokk na si dëkk bi nga xamante bi sëriñ bi jógee tukki ba fii leen di sëriñ bi dëkk bii di Daaru Salaam itam bokk na si dëkk bi nga xamante ni fii la sëriñ bi toog lu yàgg door a dem Njaaréem ngir mën a yeewee ko kon dëkk bii di Daaru Salaam dëkk la boo xamante ni taarix yoonu murit mën nañoo wax ni fii la dooree te it mbooleem këri diine yi wala mbooleem magi sëriñ bi ngay gis dëkk bii di Daaru Salaam seenu tànk jaar na fi boo ko xoolee seeni ndono ba ñu féeta ndaw seenu tànk jaar na fii kon day dëkk boo xamante ni mënuñoo wax beneen dëkk di ko bàyyi ndax Daaru Salaam moom ni ñu ko waxee rek kër dëgg àjjana rek li jëm kon nag sëriñ Gaawaan mi nga xamante ni moom moo amuk fay yal nañ ko yàlla fayal Cheikh Abdoul Ahad su borom yàggal ko fi bu baax a baax ndax day nit koo xamante ni ku fonk taalibe la ku fonk njaboot la ku bëgg doomu aadama la tey sonalul benn doomu aadama si lenn itam tey bëggul kenn rek dara naqar la sa diggante ak moom loolu mën nañ ko koo seedal ni ñun xam nañu ni loolu moom mooy jukkoom moom sëriñ bi tey alxuraan itam lay digle saa su ne ak di ko wax ndax gis ngeen ni 1990 ba tey ji 2018 saa soo xamante ne yegg nañ si weeru Ramadan jumaa ji nga xamante ne moom la Cheikh Moustapha taxawal si penc mi moom moo fi taxawee kaamilu alxuraan bi ba mu jeex tàkk ba xaajaat daanaka muy door a weer bi door di mat kon loolu day firndeel que ni la mu xamante ni moom la ko bàyyam ba jëmbatoo Cheikh Moustapha wàcc ko tey si loolu lañ jëmbat ñun ñii kon nag ñun am nañ mbégte lool itam tey di leen sant di leen gërëm bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah